bu ñu fàtte nag kàddu gi nga xam ne kii di Ousmane Sonko jotoon nag fee yëkkati ay jamono mu ne woon réew mi comme lido fu waay génn ñu jàpp. dafa mel ne wax joojee dafa am lu nga xam ne rek moom moo koy firndeel niki tey gannaaw nag li nga xam ne rek moom moo amoon niki démb di conférence de presse bi nga xam ne rek kii di Cheikh Oumar Diagne jotoon na saa yëkkati ay kàddu mu nekk kàddu yu nga xam ne rek mën nañ ne jural na ko li nga xam ne moom mooy musiba mën nañ kaa tuddee musiba wante nag ci kaw ku nga xam ne rek dafa engagé wu mën naa bañ a nekk musiba ci yow ndaxte kat ab patriote lañ lay jàppee. loolu nag tax moom mii di Cheikh Oumar Diagne ñu daal di koy arrêté niki tey gannaaw wax jooje nga xam ne rek jot na ko yëkkati ci nekkat résistance moom lu war a am la. parce que jamono yi ñu toll nii xoole nañ ba kii di président Ousmane Sonko tëdd ci lalu l'hôpital kon nag ñun ñi ci des ñoo war a dem bu jaree sax ñu fekk ki nga xam ne rek moom mooy président foofee mu nekk ñu defante ko ak moom ak képp koo xam ne rek nar nañoo xañ defante boobee. kàddu ya nga xam ne nag jot na koo yëkkati waral nag jamono yi ñu toll nii ñu daal di koy téye ci fi nga xam ne rek moom mooy Ndungu Siin ne buñ ca yemoon sax mu neex. wante gannaaw biñ ko arrêté ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Karim Gueye moom mii tamit daal di nay jot li nga xam ne moom mooy convocation waral nag mu daal di génn te sax moom mii di Abdou Karim Gueye bi mu génnee xamle ne jot na convocation te li tax mu jot ko du lenn lu dul gannaaw biñ arrêté ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Oumar Diagne mu daal di génn jota naqaru arrestation boobee ci gannaaw gi nag ci la jot li nga xam ne rek moom mooy convocation te moom mii sax mi nga xam ne jot na convocation wante leer na ko ne bu demee day tëdd li ko waral nag du lenn lu dul mu xam ne réew mi kat amul yoon parce que bu fekkente ne woon réew mu am yoon la kon wax ji nga xam ne rek kii di Cheikh Oumar Diagne wax na ko te mu teg ko ci li nga xam ne rek moom mooy démocratie dañ si ànd ak moom ci 100% mbir moom loolu lépp nag li olof Njaay di wax lu yëngal lu nekk rek la ko yëngal moo ko ëpp doole li ko yëngal nag du lenn lu dul manifestation yi nga xam ne rek moom moo amoon le 16 mars bi nga xam ne rek moom la ñu génn gannaaw nag bi ñu sa jotee am ay blessé yu bari sax ba sax nit jot see ñàkk bakkanam ñuy werante est-ce que nervi la waaw wala déet ñii ne du nervi wante kat nervi yi ñoom ñoo ko rey lu ci manti am mooy ne am na bakkan bu nga xam ne rek jot na see des ci li nga xam ne rek moom mooy manifestation yooyee nga xam ne jot naa am le 16 mars fekk nag jamono boobu kii di Ousmane Sonko booba tey kenn xamagul ci lan la nekk rawatina nag li nga xam ne rek moom mooy wàllu wér-gi-yaramam googe nga xam ne rek gannaaw communiqué bi nga xam ne moom moo génn jugee ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor lépp lu dellu ci wàllu siiwal ak yëgle bépp xibaar bu jugee foofale ca Pastef rawatina wér-gu-yaram ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko lañ xam ne moom mooy ne mi ngi tane wante nag mi ngi tane googee est-ce que nekkul loo xam ne rek luy defal xelum doomu aadama la rawatina nag ñi nga xam ne rek ay soppe lañ ay xarit lañ ay am di jàmm lañ ci ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mën nañ ne waaw ndaxte kat nit du feebar ngay dem di tiital ay njabootam di yóbbu li nga xam ne moom mooy seen fit nan leen jamono yi ñu toll ni wérul wéraanul loolee kat nekk mbir mu nga xam ne rek mbir mu doy waar lool la rawatina nag parti bi nga xam ne rek moom mooy parti Pastef coow loolee nga xam ne nag juddu woon na le 16 mars nan nañ ne boobu ba tey France xëddeenagul ndaxte kat gis nañ boobu ba tey ñii di police ak gendarme ñu ngi tourner di traîner ci biir dëkk bi nam leen neexee di yaataayu mbee loolee sax waral niki tey ñu gis rek benn oto boo xam ne rek oto bu police la rawatina sax yenn ci ay information yu nga xam ne rek jot nañ ko nekkat ñoom ñoo ñee gannaaw biñ defee benn l'accident bu nga xam ne rek ci oto route bi la seen oto daal di jot a xalanku donte le nag ba tey wàññeeguñ kenn ku nga xam ne rek ñàkk na si bakkanam wante kat mën nañ ne am na
ay blessé yoo xam ne rek yu bari la li ko waral nag du lenn lu dul police ak gendarme jamono yi ñu toll nii mën nañ ne ñoom ñooy buum di buum mi jekku nañ lool sax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi li ko waral nag du lenn lu dul gannaaw bañ leen nappuwee première fois xam ne kat ñii fi mu toll nii laafu yoo sax moo leen gën a diis ci lañ daal di mujj na ko foncé ci seen kaw wane ne kat jamono yi ñu toll nii moom ñoo leen ëpp doole foofu te tamit ñoo leen ëpp kàttan ëpp doole ak ëpp kàttan googe nga xam ne nag wane ko bu baax a baax ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko gannaaw gi nag tentative bi nga xam ne rek moom mooy le 16 avril ba nga xam ne rek génne woon nañ kii di Ousmane Sonko ci otoom daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy këram loolee kat nekkoon benn tentative bu nga xam ne rek dañ doon xool deuxième fois buñ dikkee pour nag bëgg a am leneen lu nga xam ne rek dañ koy def moo xam mbir mu baax la wala mu bon ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko naka la ñuy def rek ba loolee ñu daal di koy jël daal di ko koy def mën nañ ne loolee kat moom mooy li nga xam ne rek moom la ñu réussir ci li nga xam ne rek moom mooy deuxième attaque bi maanaam le 16 mars bi nga xam ne rek moom la ñu génn nekkat lañ tànte woon le 16 avril bële passé moom lañ dikk daal di koy mottali gannaaw nag ay information yu nga xam ne rek jot nañ ko Sunu Xalaat TV ci bi nga xam ne rek ñu ngi koy génnee ci biir oto bi moom mii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moom mooy Guy Marius Sagna li ñu ko pompe nekk lu nga xam ne rek foofee lañ ko pompe ba sax tax boo seetloo bu baax a baax wala nga diglu ci vidéo bi di nga yëg ne pompe bi jamono yooyu ñu toll mi ngi doon circuler di daw bu baax a baax gannaaw gi nag ci la ko ki nga xam ne rek moom mooy Guy Marius Sagna daal de bàyyi googee nag tax moom mii di Ousmane Sonko ñii di takk der yi daal di koy jota caxatee jël ko dugal ko ci seen wata yi daal di koy génne daal di koy yóbbu lu mën a xew nag mën nañ ne diggante boobee la xewee te sax liñ jot a xamagun moom mooy li xew ci li nga xam ne rek loolu la caméra yi jël wante kat boobu ba tey dégguñ ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko yéey ci yàbbi ndaxte moom mii nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi nga xam ne moom lañ jëloon dugal ko ci biir oto bi donte le nag mën nañ koo def leneen ba sax jot nañoo gis benn journaliste bu jot a xamle ne am na lu image jëlul loo xam ne moom teg na si bëtu boppam mooy dóor nañ Ousmane Sonko tipp ci bi nga xam ne rek ñu ngi koy jël di ko dugal ci oto police te loolee moom mii di journaliste bi jot a xam ne teg na si li nga xam ne rek moom mooy bëtam kon nag est-ce que amul yeneen yu nga xam ne rek mën nañ see langaamu jàpp si mu nekk mbir mu nga xam ne rek mu ëpp doole foofu pompe yeeg yi ñuy wax la te loolee kat war a leer bu fekkente ne yàlla dogal na jàmm ba kii di président Ousmane Sonko daal di àndaat ak li nga xam ne rek moom mooy ak wér gi yaramam ba dellu si waat ci li nga xam ne rek moom mooy terrain bi fa seeni jaamaarloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégal yi wax la xew ci bisub le 16 mars den di jaajëfal wax ngeen